Salut, objectif vidéo bi dañuy wane nan la ñuy intégrer SGBD Access par intermédiaire POA AMC. Autrement dit dañuy générer MCD MLD MPD ak jël système de gestion de base de données bi intégrer ko directement ci suñu base de données Access. Pour ce faire damay cliquer ci POA AMC damay cliquer bouton démarrer ma tapé POA AMC POWER AMC ma clic taxaw ci ma def clic droit exécuter en tant qu'administrateur. C'est important boo deful en tant qu'administrateur après am na fonctionnalité yoo xam ni POA AMC dala ciy bloqué danaan la amoo privilège pour exécuter tel ou tel programme. C'est-à-dire que il faut nga def clic droit exécuter en tant qu'administrateur. C'est pareil pour logiciel yu bari boo defee double clic utilisateur simple nga mais boo defee clic droit exécuter en tant qu'administrateur ça devient différent. Maintenant am na ci vidéo boo xam ne wane naa nan la ñuy installer POA AMC am na boo xam ne wane naa nan la ñuy modéliser. Cette fois-ci dama leen récupérer fichier boo xam ne defar naa ko ba pare damay cliquer ci fichier ma def ouvrir ci bureau bi la ne ma cliquer ci bureau créé naa benn dossier mu tuddee AG logiciel gestion location ma dugg ci biir mu ngi nii modèle conceptuel de données ma cliquer def ouvrir mu ubbil nga ko MCD bi jot naa ko defar ba pare parce que am na vidéo wane na nan lañuy defaree MCD voilà payet bi moom payet kii bee nekk nii sama MCD bi gestion location immobilière. Bon, maintenant pour rappel méthode Merise laa utiliser Merise dañ ni un propriétaire possède un ou plusieurs appartements. Merise noonu lay lire un propriétaire possède un ou plusieurs appartements. Un appartement est possédé par un et un seul propriétaire d'après les cardinalités. Un appartement est possédé par un et un seul propriétaire. C'est pareil pour la lecture yeneen yi ñoom ñëpp noonu lañ leen di lire. Maintenant sans plus tarder damay générer am naa sama MCD damay dem générer sama MLD. On a MCD MLD mooy modèle logique de données ak MPD modèle physique de données. Bon pour ñi def jeune logiciel ñoom ñëpp comprendre nañ processus de création de logiciel. Pour ce faire damay dem outil ma dem générer le modèle logique de données. MCD moo fa ne ma dindi ko def ci MLD comme modèle logique de données appliqué ok mu généré ko automatiquement. Modèle logique baa ngi nii day wax ki lay war a migrer ku nekk fi nga war a dem ma demaat outil générer le modèle physique de données. léegi modèle physique bi moom mooy intégrer directement sama base de données c'est-à-dire que fii on a l'aperçu bon am nañ aperçu base de données bi ñuy utiliser. léegi am na fi ñu def SGBD foofu laay cliquer su ma cliquer SGBD yëpp ngi nii yi existe yëpp Oracle Postgres MySQL SQL Server. léegi Access laay wër damay dem Access bi gën a récent moo nekk nii Access 2000 MPD la modèle physique de données mu ngi nii ma def ok mu généré ma modèle physique de données. léegi bu dee généré modèle physique automatiquement am na benn menu bi affiché mooy menu SGBD système de gestion de base de données. léegi damay dem créer sama connexion damay cliquer ma def configurer les connexions. boîte bi ñëw nii am na fi ñu def source des données machine ODBT ci suufam deuxième option bi laay jël fi ñu def ajouter une source de données wala contrôle N boo ko waxee contrôle N tam danga koy am moom laay cliquer ba jël troisième option bi source de données système pour cette machine uniquement ma def suivant benn yoon. léegi mu am na liste bu muy affiché damay dem récupérer Microsoft Access MDB ACDB ma cliquer mu bleu ma def suivant def terminé. voilà mu indi ma boîte bi avant moo tëju mu laaj ma nom de la source de données. léegi damay def DSN nom de source de données
def tiré du 8 mooy underscore mooy alphanumérique tiré bi mooy 8 bi tiré du 8 gestion location par exemple gestion location laa ko tuddee DSN gestion location mooy sama nom source de données bi dama koy personnaliser su ma paree ma bës créer munu laaj ma fan laa ko bëgg créer gestion de location léegi damay cliquer ci disque C ma dem ci utilisateur Amadou puisque Amadou mooy sama super utilisateur ma dem desktop mooy bureau ci bureau bi am na benn dossier bu ma fa créer moo nekk nii atelier de jeune logiciel gestion location mu ngi nii léegi fu ñu def base de données damay effacer li fa nekk ba mu des point ACCBD boo leen xoolee am na point bi nekk ci kanamam mu ngi nii point ACCBD léegi ma tuddee ko gestion location toujours gestion location point ACCDB mi ngi ci disque C ci bureau bi laa ko def sama bureau léegi yéen yéenay xool fu la neex ngeen def ko mun ngeen créer dossier ngeen dem yóbbu ko fa mooy source bi ma pare ma jël format bi gën a récent dafa am 12x 4x ma def ok mu ne ma li ma defar créé na ko a été créé ma def ok voilà ma def ok léegi après ma dem système de gestion de base de données ma def connecté léegi mu laaj ma source bi lan laa créé sànq gestion location moo nekk nii moom laa mujjee créé ma def connecté léegi pour vérifier ndax connecté wu naa sànq procédure bi ma def c'est la même chose ak lii bureau bi moo nekk nii sama bureau laa créé benn dossier atelier de jeune logiciel fa laay def sama projet yi yéen bu leen neexee ngeen def ko seen document gis nga li ma créé moo nekk nii créé naa ko léegi moo nekk nii voilà léegi xaama dellu sama modèle léegi damay dem SGBD générer la base de données mu laaj ma ban modèle ma dem jël mi ngi nii gestion location la n'est-ce pas léegi ma dem option am na ci ay côté am na ci ay kii yoo xam ne option yoo xam mun naa ko dindi soxlawuma ko lépp luy contrôle mun naa ko dindi paramètre de contrôle script début script fin suppression de table voilà valeur par défaut création suppression de clé transfert lépp luy suppression ak lépp luy contrainte mun naa ko dindi ba pare ma def appliquer def ok exécuter mu ne ma instruction correctement exécutée ma fermer ma def vérifier waat sama base de données bi voilà atelier de jeune logiciel mu ngi nii léegi il faut ma déconnecté wu sinon duma jàll daf may bloqué damay dem SGBD ma dem déconnecté mu ngi nii mu ne ma ndax voulez-vous déconnecté ma ne ko waaw su ma paree fi ma jaar léegi beneen mun naa jaaraat fii tamit damay cliquer sama bureau moo nekk nii c'est la même chose atelier de jeune logiciel voilà kii bi ma créé moo nekk nii ma def ko double clic ibbi ko boo leen xoolee Access 2007 2013 laa utilisé sama machine waaye 2007 laa installé pour mun a intégrer gis nga mu ngi nii ñëw na léegi données externes lépp a ngi nii outil de base de données relation li ma créé fële fii defuma fi dara dama ñëw intégré ko directement lépp ñëwaat na fii table yee ngi nii lépp a ngi nii
noonu la ñuy intégrer. Merci de votre compréhension.